الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نيغي سانتي يالله سبحانه وتعالى تيانت بي يالله اك ماغايا دي سيرني امول لن لي ورا جامو تي دغ لول يالله سبحانه وتعالى دي سيرني محمد صلى الله عليه وسلم جامو يالله لا وا يونتام لا كنا لولو ñu leen denk di denk suñu bop ragal yalla subhanahu wa ta'ala ak daali japp daali tey daali moy ci sunna yaronte yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare tamit daali delu tamit ci sunna yaronte sallam ci suñu pass pass suñu wax ak suñu mbollem yeungatu ak mbollem def mbokk yi ñu xamne jamono yi ñu tollu ci la yaronte yalla bi ñu tuddé Isa ibn Maryam dana sé won aduna kon suñu xut batay ñu bëgg leral ay mbir yu aju ci Isa ibn Maryam ndax lolu kat jund yu bari jamono ñi dañ ko soxla dañ ko yittéwo ndax dañuy gis ne ñu bari ci ay julit ñu ngi fas wala ñuy japp lo xamantene njumte la wala lo xamantene demewul non ki liko waral nak ñaari bir kasse la benn bi moy soori bi ñu soori tire yalla bi subhanahu wa ta'ala muy alquran karim jamono biñu demé ba nga xamantene xamuñu lu ci nek xamuñu lan la ci yalla di leral lolou limuy waral moy su boba dañu reer wayam jamono biñu demé ba nga am ñoo bayyi won dañu won gannaaw yeenentu bi yalla tan muy suñu yeenentu muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu won gannaaw jangaleem ak limu leral su boba tamit ñu lay dina fay mëna demé lolou motax mu nek wartef nek lu war obligation ci bepp julit mu daali delu ci téré yalla bi subhanahu wa ta'ala ci alquran ak ci sunna motax yeen sallam mu ne bayek na le ñaari mbir sama ginnaw fek yeen ci moy ci téé bu deugar du gën musa reer du gën musa sank du gën musa reer du gën musa sank mu ne ñaar yoy moy ban mu ne kitab allah moy téré yalla bi wa sunnati ak sama sunna mbokk ñu xamne buñ dello ci alquran yalla subhanahu wa ta'ala daf ñi leral miru yonentu yi leral bo xamantene bu leer nañ ñi la yonentu yalla ibrahim dundam ak jaar yaram yalla nekk ñoko ci alquran yonentu yalla musa yalla nekk li ma dundam ak jaar yaram ci alquran yonentu yalla yusuf noné tamit waye yonentu yalla aïssa tamit yalla netalina leral na ay mbirum ci alquran karim lool motax bo sétlo doomu adamay li jëm ci mbiru Isa dañ ci xajaliko ñetti xaj xaj bi jitu moy ñu tuddé yahudi nga xam nga ñoom dañuy wax waju ñaaw jëmna ko ci Isa jëmna ko tamit ci waju rombu jigeen muy Maryam ndax ñoom dañuy wax né Isa kat mom doomu jaalo la ñoom loolu dañuy wax loolu nak alquran ñoom daf koy daq daal ni wax joju amul wax joju sos la bo délo sotu maida wala sotu ali imran ya subhanahu wa ta'ala bi ñettali mais na nga fatali ko jamono bi yalla wax ak malaika yi wala jamono bi malaika yi wax di wax ak maryam ne ko yow maryam kat yalla subhanahu wa ta'ala mo lay beugal ci kaddom ci kuñu tuddé Isa ibn Maryam koku bu ñëwé wa aduna dañ koy xam ku am solo lay nekk ci addu ci wa aduna dañuy xam turam mu nekk ku baax wa dem ëlëk yowul qiyam day bok ci ñi gëna jégué yalla subhanahu wa ta'ala mu ne mom Isa bu ñëwé day wax ak doomu adama yi fek muy nek xalé waye bu ne ba nek mak tamit dina waxal ñoom bi lool du ko ba fay tamit da fay bok ci ñu bax ni bi lool amé Maryam dal leen wax man naka lay amé doom té amul benn goor duma laal amul benn goor duma jégué ah ñu ko qala kadhalika allah yaqdu ma la ma yasha yalla subhanahu wa ta'ala mom lu ko sox mu bind té bu nambi am bir da nan ko nekkal bir bok daali nek kon non la ta nga xamantene mom moy Isa dal di juddo batay yalla subhanahu wa ta'ala tamit diñu leralat wala ñaaru xaj bi moy ñen ñi wax Isa kat mom doomu yalla la wala bokk yalla la lutem alquran ñew diko daq ci sotu maida yalla subhanahu wa ta'ala diñu netali ni ëlëk yowul qiyam yalla da fay wo Isa da koy taaj ndax yow Isa ibn Maryam ndax yow ya waxon nit ñi jappelé no mak sama yaay ñu nek ay yalla yu ñuy jaam Isa mu ne yow yalla subhanahu wa ta'ala jaadul ci man
may wax lo xamantene nekul deug bu fekke mako waxone yow xamna bu fekke waxumako won tamit yow xamna ndax yow yalla ya xamni ne ci man te man xobu lu nek ci yow mu daldi dégager ay responsabilité daldi xamal yalla subhanahu wa ta'ala ne mom bimu nekké ci aduna limu ñëndon wax moy nañ jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala benen bir wax ji jukna moy wax ji di gudoom teggu ci risque milieu yesul kom yahudi ñi wax ni aïssa do mu ñaalo la waye tamit ëppalul jëm ci benen côté bi ñi wax ni aïssa yalla la dédé mais moy wax ji di gudoom moy wax ji alcorane da di saxal moy né nit ku bax la yenen tu yalla la waye nak nekul la nga xamantene mom moy mom moy yalla motax yalla subhanahu wa ta'ala sura maida ñi wax ne aïssa mom yalla la ah yalla mo ne lolu kat ñuy wax joju mo ne kufr mo ne wéru yalla mo ne aïssa mom limu waxon moy yeen wa banu israël jaam leen yalla yalla moy sama borom mom moy seen borom kepp ku bokkale yalla ak dara kepp ku jël mindeef diko jox akku yalla subhanahu wa ta'ala diko jappé yalla ah ko kat na xamne limi def lolu reuy la ci kanamu yalla subhanahu wa ta'ala lolu mën nako yobé sa yalla haramal ci momu duggu aljanna te mujju waye moy don safar ba tay borom bi waxat batay sotu maida mune ñi wax ne ñett yalla ñoo am ñu tuddé trinité yalla mune ñoñu wax joñu wax kat wax du reuy la wax la nga xamantene mën na gënë nit ki mën na tax mu ñak ngëm yalla mune benn yalla mo am muy yalla subhanahu wa ta'ala wa ma min ilahin illa ilahun wahid benn yalla mo am muy yalla subhanahu wa ta'ala mune ñoom bu fekke bayiwuñu lol ñuy wax ah nañ moytu ne mbugal bu metté metti mën na dal seen kaw mbugal bu metté metti mën na dal seen kaw mune ñoom xana duñu tuup ñu déllu ci yalla subhanahu wa ta'ala ñu jéggalu wax ju ñaaw yo ñu doon wax ndax yalla kat ku bari jéggal la waye ku bari yeen mandel mune xam leen ni aïssa nekul won dudul ab yenen ko yalla subhanahu wa ta'ala comme amna ay yenen ko fi jitu won mune yaayam ku deggu la won muy maryam waye mune ñom ñaar ñepp dañ doon lek lool nak yalla subhanahu wa ta'ala moy waxe non ngir mëna xalaat lo doomu adama bi ndax kuy lek di naan kok mu ta nek yalla kon yalla subhanahu wa ta'ala buy wax ulul albab moy buron xeli lay waxal ngir nit ki di mëna xalaat kom da fay lek di naan am soxna di sey am ay doom dal di fatu ya nga da koy tak perkal dem ba gas ko bam xoot no sulur ba ci bir wol ba diko talal sa wax ne dang koy ñaan bo jaxle wala jax ne mo moy sa yalla kon lolu xel mu rafet ak kuy xalaat dina xam lolu mu ta nek motax yalla mu ne ñom ñaan dañ doon lek lolu leen la wadat ci yam ndax kuy lek koku bindef la mu ta nek yalla subhanahu wa ta'ala mu ne kon xolani yalla subhanahu wa ta'ala di leer leer ayam ngir doomu adama yi mëna xalaat mu ne kul yow muhammad wax len ata'buduna min dunillahi ndax da ngeen jaamu lenen lu wulis yalla subhanahu wa ta'ala lo xamantene ma la yamliku lakum darra munu len xecc dakal lor waye munu len xeccal jeri ndax ngay fekke lo xamantene munu la xeccal jeri munu la dakal lor nga def jam ko yalla diko jaam kon lol tam duñu ci bopam ñoo ci wara xalaat ndax yalla subhanahu wa ta'ala limi téré fi duñu ju bañu tabbi ci lu mel non di jël ay akku yalla subhanahu wa ta'ala diko jox ay mindeef di jaawla yalla ak ay ñeneen comme niko xéer yi leen jitt won doon defé kon loolu dem lu jara bu jara baye xel motax ci benen aya bu sura an-nisa yalla subhanahu wa ta'ala di wax ne la yastankifa al-masiha an akuna ayyuna 'abdan lillah wala al-mala'ikatu al-muqarrabun mune masih muy aïssa mom amul benn gène ngir nek jaamu yalla subhanahu wa ta'ala mune wayta malaika yi gëna jëgë yalla moy al malaikatu muqarrabun ñom tamit amuñu benn gène ngir nek jaamu yalla subhanahu wa ta'ala lolu motax grade bi gëna reuy ci nit ku baax moy grade abd nit ni muy gëna nek ko di nangu di nek jaamu yalla di magal yalla di wone mom dafa doyo di jaam la mënul bopam dara muy gëna am martaba ci karamu yalla subhanahu wa ta'ala borom yalla sallam yalla bi mu koy tag bi gëna reuy bim ko dag ci alquran moy abd moy jamna ina defa ngay nit ki ngay tag nit diko yegati diko reyegati ba ñu ekografi yalla jaxay yang koy yegati te dang koy xeb dang koy tutal
ndax nit ki ni koy gëna taggé moy mu tuddé ko jaamu yalla motax na muhammad abdul abdullah wa rasul jaamu yalla bi ak yonenta moy tagg bi gëna reuy bo dëlo ci alquran mom la ko yalla taggé subhanallazi asra ala abdihi yalla bi rañani ak ab jaamu alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab tant ñen la yalla yalla mi wacce alquran ci jaamam bi gis na a chaque fois bu koy tagg buy wax xewal bi ngi ko defal rañane ko waja ci mom alquran num koy tuddé abd jam kon lool moy li gëna reuy tagg bi yalla tagg nit ku baax motax yalla dal ci tek wamay yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum jami'a kepp ko xam nga am da ngay am jël wala ngay reuy reuy ci baña nangu nek jaamu yalla ah mu ne kokku na fete def attention ëlëk yom la xiyam yalla ñen tek li ñep ñen taxaw ci kanamam ngir mu dal leen atté mo tax yalla sallam wax ci ben hadith mu ne hadith bu wër mu ne kepp ku séré né yalla taxé mo yor do jaamu amul lél lu ngoy bokalé nga séré muhammad jaamu yalla ak yenen tam nga séré né isa jaamu yalla ak yenen tam yalla mu ko bindé ci kaddom moy kun fa yakku nekkal mu nek wa ruhun minhu ruh isa tamit yalla ci yalla la bayé ko wal jannatu haqq nga séré né aljana deug la wan nar haqq nga séré safara amna mune koku yalla nako dugal aljanna ak ay jëfam lu mën ci tok ak lu mën ci def mo xam lu neew mo xam lu bari budé gëm na li yalla nako tabal aljanna gis nga kon hadith bi yam so sono wax lu mu jara jara bay xel lool motax mu jaadu ci bëpp julit mu gëm tamit né Isa yenenku yalla waye du ci yam nak dafa bok ci yenen tu gëm ci yenen tu gën ci yenen tu ñu téggul ulul azm min ar rusul muy juroom yenen tu gën ci yenen tu muy muhammad isa musa ibrahim ak nuh nga xam ñoo gën ci yenen tu ba pay tamit mu baña def distinction entre yenen tu ñepp lay gëm comme ko yalla subhanahu wa ta'ala waxe la nufarriqu bayna ahadin minhum duñ gëm ñi bay ñi mais ñepp lañuy bolé gëm ndax ñepp yalla subhanahu wa ta'ala mo leen daal yoon waye tamit bokku na ci limu wara baye xel moy ki mujj ci yantu yi nak moy muhammad sallallahu alaihi wasallam tayen sallallahu alaihi wasallam gannaaw bimu ñewé diinem mo valable benen diiné valable tu te motax isa ibn maryam mom ci bopam bo delu ci suratul hashr ya rab subhanahu wa ta'ala mu fi net mu net li du mel non di wax ne isa dafa wax wa banu israël ne len man mi tax yantu yalla la di ñew di deugal la nga xamantene bo ma jitu won ci yeen fi ma jitu won ci tawrat waye nak maleen di beegal ne sama ginnaw amna yeen tu boy ñew yeen tu boy tuddu ahmad legi yeen ko bi mu dikke ñom ñu nekk njabat kat la gëmu ñu ko da koy wéti ñapka ñapka gëm kon bokku na tamit la nga xamantene isa la nga xamantene jul won bu gëm ci isa moy mu gëm ni isa tamit nekkul ku ñu ray faatu wul nekul kuñu dacc nekul kuñu crucifier comme niko alquran leralé bo délo ci suratul ali imran yalla subhanahu wa ta'ala wa qawlihi inna qatalna al-masih isa ibn maryam rasulullah ñom ñu ngi wax né ñun ñoray isa ibn maryam yalla mo né wama qatalu ken rayuko wama salabu ken dajuko walakin shubbiha lahum bi maana dañ ko ndurolé ak kenen koku ñom lañ ñoo jakk daal koy daj daal koy def liñ def Isa yalla ko yegati yobbo ko asaman comme niko yalla waxe ci benen ay bi nek sutu ar ibran batay ndax yow Isa ñun ñolay yegati ñun ñolay musul ci ñinga xamanteni ñom ñoy yeesé kon tamit mu wax ci pass pass bi jidd wara gëm comme niko yalla sallam netale ne Isa dina ñewat bala aduna tukki te bu ñewate bokku na la nga xamanteni moy ay mission bokku na ci ay mission moy dafa ay masih masihud dajjal nga xamantene fitna bu reuy la moy masih dajjal nga xam da fay ñew di wote woné mom yalla la nga xam yeen sallam ne amul ben yeenante bu yalla musa yoni dudul ne bu mu dikke moy tan do xetam fitna masih dajjal mu nek fitna bu reuy reuy masih dajjal nak isa bu ñewate mom mako reuy and ak imam mahdi mu gëm tam ne isa dina ñewat ngir dakk soxna ndax musa am soxna kon yeen sallam ne tare bu ñewati tam bokk limi leral moy liñ koy tuumal di ko wax nan mom doomu yalla mu leral ko xamal ne mom bu sa nek doomu yalla mais jaamu yalla won ak yonentam
kon li len la nga xamantene buñ delo ci alquran ñu del ci sunna yunus sallam dañuy fekk yalla subhanahu diko leral ci mirum aisha ibn maryam mu jaar na ci bepp julit mu gëme ko niko yalla leralé ak yantu yalla bi sallam rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar اللهم أين الحق حقا وارزقنا اتباعه وأين الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد